bismillahi rahmani rahim sëñ Hamza ibnu Sëriñ Suhaybu laay bëgga way ñaanal ko yàlla mu jëf mbooleem la di mébétam sëñ Hamza ibnu Sëriñ Suhaybu laay bëgga way ñaanal ko yàlla mu jëf mbooleem la di mébétam sëñ Hamza ibnu Sëriñ Suhaybu jar na njukkal ngir taxawaayam ci mbindum sëñ bi ñépp ko xam sëñ Hamza ibnu Sëriñ Suhaybu tax na ba tey ndaw ñépp dëdmal xasiida yi sëñ bi kenn dugalam way jur yi bég nañ ci yow ngir seeni doom dematuñ lu dul guddig aljumaak daayira ak joxe ñam way jur yi bég nañ ci yow ngir seeni doom dematuñ lu dul guddig aljumaak daayira ak joxe ñam yëkkatikat yi le it yaa tax ñu leen di teral ngir kum ci doon yaa ko jox lool mësu ko manaam mboolem ñi koy bind it sëñ Hamza yow la ñuy wër ngir xam ne yow ku la jox mbindam nga yokk ko ndam ñi koy wecceeku itam seen njarte yokku na tey koo gis ci ñoom mi ngi lay yóbbante ay ngërëmam maraaxibit dañ ko daa gaafal di yàq deram sëñ Hamza yaa tax ba dañ koy jàng ay limilim maraaxibit dañ ko daa gaafal di yàq deram sëñ Hamza yaa tax ba dañ koy jàng ay limilim maraaxibit dañ ko daa gaafal di yàq deram sëñ Hamza yaa tax ba dañ koy jàng ay limilim gis naa fi ndaw yooyu amuñ sax fukki at yu tegal te dañu